tarkalla yéen a ko doon laajte yegg si na produit ba ñëw na produit bi mooy produit ASIFA ASIFA nag ko xamul ku ne dégg nga ko produit bu bees la nag fenn rek la am mooy fi nga xamante ne mooy cabinet Serigne Babacar Sy cabinet Serigne Babacar Sy rek nga ko mun a amee macha allah produit ba yegg si na coow jeex na histoire jeex na li nga xamante ne mooy cippatu guddi xeelu guddi ak tëddal fii ma tëdd fële jeex na fi maanaam li nga xamante ne mooy séparation de corps jeex na si àddina bi ndax ba gannaaw ba nga nga xamante ne mooy ASIFA ba mu yegsee la xel yi daal ASIFA nag li ko tax a jóg lenn la ma leen koy waxaat encore une fois góor ñi nga xamante ne dañoo néew kàttan góor ñi nga xam dañoo tële góor ñi nga xamante ne bu ñuy sëy duñ yëg seen bopp wala ñi nga xamante ne tamit bu ñuy sëy dañuy gaaw a daanu ñooñu la ñu andi li nga xamante ne mooy produit ASIFA dee leen ko utiliser kër ga neex jàmm ne ñooy produit ASIFA nag fenn rek ngeen ko mun a amee feneen fuñ leen ko jaayee fu dul fii nga xamante ne mooy Maris en Fass Pont an dañ lay nax boo mënta ñëw foofu nga ñu jël suñuy numéro yi nga xamante ne moom nga ñu mën a jotee nga woote ci 77 674 81 15 boo ci wootee soit ñu defal la livraison à domicile wala yaa xam noo ko bëggee ak produit ba ASIFA baa ngi noonu jàmm ne ñooy